xame nga baatu nigga bi la yàgga tegal lu metti nigga damay rap bam bënn seen nopp nigga dama lay dóor ku nga bëti fenêtre wala jox la fil de fer boy bu fekkee danga manqué deret demal naa ni fer boy baatu MC bi la yàgg teg lu metti boy benn ci kaw benn rek ñoom ñëpp bañ ma man rek geli di ma gën a bëgg man rek geli di ma gën a nopp rek yow dang ma bañ nigga sa yaay fu mu toog déglu samay son nigga sa rakk daf ma bañ ma nigga sa rakk daf ma bañ ma nigga gel bi nga nopp daf ma bëgg man nigga yow rek tis dang ma bañ yow nigga mënuloo ci man sa rap man nigga parce que fu ma tollu damay rap nigga rap juddu wala la dama takk te rim fu mu rim ñu ni la fa benn boy dafa mën a rim indil prom indil rim ñoom saaga nañ ma junñ nañ ma munuñ ci man duul saaga nañ ñu junñ nañ ma munuñ ci ma duul saaga nañ ma junñ nañ ma munuñ ci ma duul benn ci kaw benn rek ñoom ñëpp bañ la fa blende rek boy man kase maa leen di doo di zéro benn ci kaw benn rek ñoom ñëpp dañ ma bañ man la fa blende man rek maa leen di doo di zéro damay jël un bàyyi leen ak zéro sa rap ko du def dara parce que dafa ndeyi ni l'enfant blende moo fi mes rappeur boy parce que man boy musuma tiit non bul ma woowal ndey sapeur boy mënuma fay banque rek moo ma fay man boy dama bëgg fay sama papa boor yi doora mën a noos man dama war a fay sama papa boor yi doora mën a noos man ma nigga sa rappeur bu ma solo dama koy dóor ku ba mu toog fële di boor yi man la boy Darou Mousty bide baat bi ñëpp ko xam ne non kenn dootuma présenté si rap Galsen man nigga fii man kese ma fii rap boy gars yi si des ñoom dañuy sopp man laa jël ay ñoom sax dog boy ñoom ñëpp dañuy sopp man seen rim boy dafa mel ni laax bu dog boy benn ci kaw benn rek ñoom ñëpp bañ la fa belende man rek man kese na leen doo di zéro benn ci kaw benn rek ñoom ñëpp bañ la fa belende man kese ma leen di dóor di zéro l'enfant blindé from Darou Mousty